saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. aouzu billahi min seytaan rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli jërëjëf Sëriñ Tuubaa jërëjëf Sëriñ Tuubaa jërëjëf Sëriñ Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu sell mu nuyoo bu lislaam mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu di yëkkate ay kàddu yu neew ci ndigalul sunu wayjur di kilifa kër gi bés bii nuyu waate itam mu di ko taxawu muy sunu wayjur soxna Daba Fall mi fi nekkal soxna Mariamu ak njabootu soxna Mariamu gépp ci kàddoom la ñuy waxe ak ci turu sët yi yëpp itam di ci jiital ci sët yi Sëriñ Basiiru Mbàkke moom soxna Aminta moom soxna Mariamu ak ñim ko seqal ñëpp ak soxna Baali Mbàkke moom soxna Njóoba moom soxna Mariamu ak ñim ko seqal ñëpp ak sëñ Mbàkke Njaay Mariamu moom sëñ Seex Njaay Mariamu moom soxna Mariamu ak ñim ko seqal ñëpp ak mbooleem sët yi ak sëtaat yi yëpp ñu ngi yëkkati kàddu ci seenu tur tey santaat yàlla di julli ci Yonent bi di santaat sunu jàmbaar ji Sëñ Tuubaa di fàttaliku nag bés bii bés bu kenn dootut fàtteeti muy bésub fukki fan ak juróom-ñett ci rakk ji gàmmu tombeeg le 10 octobre ren incha allah muy tey ji di àjjuma ji muy àjjuma ju tedd di ci fàttaliku sunu maam soxna Mariamu soxna Mariamu nag jigéen la waaye nag fa ñu war a jaarale jigéen ju baax fa lañ ko jaarale tànnal nañ ko ay wayjur muy ñaari wayjur Cheikh Moustapha al Karim mi taawub Sëñ Tuubaa mooy wayjuram di taawam soxna Aminta Lo moom maam Sëñ Daam Abdourahman Lo mooy wayjuram bu jigéen kon foofu la soxna Mariamu sox ko ba mu waree jàng itam jàngal nañ ko lu doomi soxna di war a xam ci jigéen ju baax war koo xam itam jaaral nañ ko fa mu war a jaar ci ay jaaruwaay yëpp itam jaar na fa ci fi mu doon liggéeyal yàlla ci ndigal foofu fépp jaar na fa liggéey fa liggéey bu rafet ba yàlla dogal mu demee nii tey mu demee nii ndax bés bi sunu wayjur soxna Njóoba moo ko njëkk a def gannaaw soxna Mariamu yàlla dogal ñu daan ko njàngam guddi sëñ Mbàkke Madina yàlla nu yàlla dolli ay ngërëmam fa mu tëdd te yàlla taas na ci barkeem moo tare woon njàngam guddi mi daal ni guddi day bari ab jaxasoo lool kon nañ koy def ci bëccëg gi diirub boobaak léegi danañ koy def waxtu wu ne ba daaw rek def nañ ko waaye nañ ko daan defee nag muy xëy jàngal Alxuraan bëccëg gi ñu def ay bernde bu ngoon jotee gannaaw takkusaan ñu dajaloo ci tànt bi fàttaliku itam dundub soxna si nam doon liggéeyee aku melokaanam ak jukkoom ak jigéen ju baax nam war a mel ndax turandoo yi ak njaboot yi man caaroy sëñ Mbàkke Abdourahman moo ko daan def moom mi nga xam ne soxna si léppam yàlla dogal nag ren ak coppi ko am muy jamono rek ndax kilifa gu baax gu tedd goo xam ne soxna si léppam muy lépp soxna si muy sëriñ Ahmadul Muxtaar mi mujj toog jataayub Cheikh Moustapha al Karim ci njaboot gi moo fi jóge bu yàggut te boobaak léegi yàggagut kon loolu bu jotee nag bisub soxna Mariamu ñëw kon noonee ñu ko daan doxale moo taxoon sunu wayjur wii di soxna Daba Fall ak torondoo yi fi ne ak ñi ko daan taxawu ci bés bi
ñu wax ne ren dañoo bëggoon daal buñ càggee jàmm ñu wàcc ci alxuraan ju doy sëkk rek def ci ay benn ci bëccëg gi waaye tànt sax duñ ko def fàttali ko dunduk soxna si rek ñaanal ko yàlla ku mën a ñëw baax na ku mënta ñëw itam foo ne ñaanal ko yàlla. am na ci ñooñ xëy si nañ fi sax ngir jàppoon bis bi ndax ñu bari dañoo takk bis bi kenn daawu leen ko yëgal sax dañuy xam ne bis bi ñëw na rek ñu ñëw ànd koog noonu ba mu jeex tàkk waaye boo gisee mu demee nii ren lii doxoon ci diggante bi rek te xam ni noonu rek la war a mën a demee moo tax ñu doxale ko nii. bis bi nag kenn jiituwu ci sëñ Cheikh Mbacke Madina mi nga xam ni moo toog jotaayub Cheikh Moustapha al Karim sëñ Cheikh Bombali yal na yàlla dëgëral ko te yàlla jàppale ko te yàlla sàmm ko ba fi mu jëlee yan bi sun borom teeñal ko ba mën a àggale te bañ a am benn gàllankoor. ndam yu woy juróom yu baax yu tedd yi fi jiitu woon amoon ci liggéeyu Cheikh Moustapha bi muy ëtt bi ak kër gi ak njaboot gi yàlla na ci dem ba def ci lu kawe njortam. noo ngi sant itam mbokki Daaru Njaay yi sëñ Abdou Khadir Njaay sëñ Abdou Khadir Njaay mi nga xam ne moo toog jotaay bi ak njabootu sëñ Daaru Asan gépp ndax foofa itam soxna Mariamu liggéey na fa am fa jëmm ju mel ni sëñ Cheikh Njaay Mariamu di kenn ci biir njaboot gi itam ñooña bu agsee itam bés bi agsee lañ leen ca war lépp ci seen diggante ak njaboot gi def nañ ko ci taxawaay yi ci alxuraan yi ci jàppale gi ak jàpp gi itam ba bëgg bis bi lépp rafet bis bi lépp jag itam loolu waa Daaru Njaay def nañ ko ba andi fi sax Daaru Njaay TV sëñ bi ñu yebal sëñ Moustapha Guèye ñu yebal ko mu ñëw ngir di fi taatan si ay kàddu fi nu toll nun ci ay tolluwaay kenn amut loo mën a wax ndax naqar wi nu génne naqar wi sax du naqar bànneex la ndax moo ko àddina ànd àddina moom demal ak maa ngi ñëw rek kenn dëkku fi ku matal da nga dem kullu nafsin zaa'iqatul mawti kullu man alayhaa faanin waaw adduna moom noonu rek la baaxoo demal ak maa ngi ñëw rek la waaye nun danoo na ci loo xam ni wax dana nu jafe tey jii lool waaye nag faaw nu wax ndax ndigal la ñuy waxe noo ngi wax daal ci turu sët yi ci njeetul sëriñ Basiiru moom sëñ Modou Moustapha Fallilu ak Soxna Aminta ak mboolem sët yi ci des yëpp ak sëtaat yi ren jii li nu ci am ci kaamil alxuraan bés bu ne daan na am waaye nii mu yaatoo nag ren ci kaamil yi ndax dañoo waxoon ne sët yi ci ndigalu soxna si ak sëñ Basiiru kenn ku ne boo ko mënee na nga wàcce kaamil alxuraan boo ko mënul na nga wàccelu sët yi ak sëtaat yi kenn ku ne def na ko ña ko ci man ñëpp def nañ ko tasaare waat itam ci góor bu ëttub soxna Mariamu di ci seddale ay jukki ba ñoom jotoon nañ cee jàng sax lu toll ak juróomi kaamil démb bi ñu jébbal liggéey bi sët yi dajale woon di ko jox soxna si muy sunu barkeelu leerale waale nañ ko soxna si muy kaamil yi juróomi kaamil ci lañ doon seddale ci groupe yi xam naa tey jii la ñu war a àggale kon ni mu yaatoo ren loole itam yéene yool bi soxna Mariam fa mu tëdd ci barsax yàlla yóbbu ko ci àjjanay firdawsi moo njaboote mi jiitu yëpp lañ ci fasaale woon muy soxna Njóoba ak soxna Aminta ak sëñ Cheikh Ndiaye Mariamu ak ña ko seq ñëpp ñaanal ci itam soxna Daba Fall mii fi toog jotaayam mu gën fee yàgg te ànd ko wér gungenu ba ca kanam ba li magam yooyu yéene woon ak way juróom waa baaxu tedd wa te jotuñ ca woon àgg mu man koo àggale te ànd ak moom lépp noo ko njabootam noo ànd lépp bàyyi laata ngi ci biir ak njaboot gi nu ko seqal ñëpp sëñ moo taalaa ngi nii andi kii bi jet bi moom it ab sataat la waaye teewut nam war a taxawe rek la taxawee lii nuy wax ñoom ñii nga xam ne sunu njaboot la ñoonu ko natt bi dafa wàcc sunu kaw rek noo am ci ndigal moo tax nuy wax waaye noo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp ku jot wax ji itam wala nga di ko gis wala nga di ko dégg foo toll na nga nu ñaanalal sunu maam jooju yàlla yokk ay leeram ci barsàq yërmande yàlla ak njëggalam dab ko foofee moo ko njabootam njaboot gii fi desandi itam yàlla gën nu fee bàyyi ba yéene yëpp mën a àgg sëñ Cheikh Mbacke Madina itam yàlla gën ko fee bàyyi ba yanub Cheikh Moustapha bi mu yanu yàlla teeñal ko ba mën a àggale liggéey bi te nu ànd ak moom lépp noo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp mboolem ku ñëw ànd ak noonu ci bis bi wala nga amoon yéene ji te defoo ko wala nga jëf ci wala nga am yéene jëf te mënoo ko itam
yàlla na yàlla fay ñëpp ci ndigalu soxna si yàlla na yàlla defal tawfeex ñëpp nu teewe ko déwén yu bare bari te waxtu wu ne nu di ko gën a man gën koo jekku itam ba kenn ku ne ci nun mu dem ba la nga yéene ci bés bi ñëpp yéene ko itam nga mënal ko sa bopp ba man koo def mën a defaale mbooloo mi mépp noo ngi wax ci turu soxna si xam naa wax ji danoo bett waaye noo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp tey ñaanal turandoo yi tey fàttaliku soxna Yemmu Mbàkke moom sëñ Mbàkke Madina kenn du ko fàtte yal na yàlla dolli ay leeram dolli ngërëmam ñaanal yàlla soxna Mariyamu Mbàkke sëñ Abdu Xari mi nga xam ne ginnaaw Mariyamu yi bi soxna Mariyamu Mbàkke Madina wàccee moom nañu tànn mu ne ci seen kanam yal na yàlla jàppale ko te yàlla woyefal yan bi ba ñi yaroo ci kër gi ak sët yi ak ñi fi yaroo ak jege ñaali yëpp kenn ku ne yéene ju am ci soxna Mariyamu yàlla nañ ko àggale moom de nee nañ 1907 la moom soxna Mariyamu ñii ni 1908 ca Jolof sëñ Tuubaa itam moo leen mook soxna Maymunatul Kubra ñoom lañ boole këllu perantal doonte bàjjana ma ñoo jàngandoo itam bañ noppee sëñ Tuubaa boole leen ne leen dem leen ci soxna Fatija mii taawub sëñ Tuubaa mu jàngal leen ak taalibe sunu way jur wi nettal na ma soxna Daba Faan nee na addi soxna Mariyamu da ko daan jox soxna May Kubra ni ko yaay sama doomi sëriñ soxna May Kubra boole seen ñaari addiya ni ko jox ko soxna Fatija ni ko yaay sunub sëriñ ndax yow la sëñ Tuubaa wax ne na nga nu jàngal ak taalibe soxna Fatija boole addiya soxna Mariyamu ak soxna May Kubra ak jooj boppam yónnee jox ko ku tedd ki Seexul Xadim ni ko yaa ma dimbale ba ma xam ne ab taalibe laa bay mën a jàngale ab taalibe noonu la ak taalibe loolu lépp doxe kon ak taalibe mooy lépp noo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp tey gën a soññiwaat rek ci li nu fi yàlla indi ak li nu fi bàyyi muy jaamu yàlla wa maa xalaqtal jinna wal insa illaa liya'buduun bendu ma nit ak jinne lu ñu jaamu ma ndax jaamu yàlla rek moo nu fi bàyyi soxna Mariam mii mu nuy fàttaliku ci loola la newoon ci laa ak njabootam ne itam kon yàlla nu ci yàlla saxal ku nuy dégg te nu gis itam nga ñaanal nu yàlla loolu nu àgg te dara bañ noo dogale yéene yi mag ñu naaloon tàmbali ko nu mën a bokk ci ñi koy àggale noo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf. saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawatina lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye